mbaa yaa ngi bàyyi xel bés boo xamante ni subhanallah da ngay bàyyi àdduna bi dem beneen àdduna. mbaa yaa ngi bàyyi xel ni dee à tout moment mën na ñëw seet si la. allahu akbar. ñaata ci ay dossier yu louche yoo xam ne yaa ngi ci. ñaata ci ay àqu nit yoo xamante ni yow yaa ngi ci. subhanallah. ñaata ci ay dossier nga fekkee nga signé yoo xamante ni ay àqu nit. ñaata ci ay nit ñu dee ñoo xamante ni yow bokk nga ci responsable yi. subhanallah. borom bi subhanahu wa taala xam na lépp. laa taxuduhu sinatun wala nawm, gëmmentul bay nelaw. ñaata ci alal ay nit nga détourné. ñaata ci àq nit nga nar a yóbbaale. loolu lépp nga war ko layoo yowmal xiyaama. allahu akbar. allahu akbar. mbaa yaa ngi fàttaliku dee ni minute bi ci tegu avant moo ñëw sax dee mën na ñëw. bàmmeel yow rek ak lu ñu la tàccu fàttalikul yow rek yaay nekk ci bàmmeel. imaginel guddi bàmmeel, guddi gu njëkk ci bàmmeel. ak lu la nit topp ak lu mu bari ay mbooloo, yow rek yaay des sa bàmmeel. nañu fàttaliku loolu. bés penc am na te ku nekk dañ lay àtte. maandu te aljanna wala boog lu wuuteeg loolu safara. yàlla nañ ci yàlla musal.